bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin bokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa di dimini ko sunu borom yàlla di jubbanti wax joo xam ne ju dëng la wax jo ak weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa nekk te bàyyi ko ci mbokk moom yi ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho yàlla nu yàlla sa borom bokk jubal ñun ñëpp gën ñoo wan as-siraatul mustaqim. dafa am benn xadis boo xam ne yonent yàlla Muhammad daf cee wax alwaladu lil firaash walil aahir al xajar bi mu koy tekki mu dàq xadis bi ci boppam wax ne xadis bi dafa wuuteeg alquran li muy wax. jëmmi xadis bi moom gannaaw gëmul xadis kay wax dëgg nag du woon jar muy tuddub xadis mënoon naa yam rek ci ne alquranul karim day lii la saxal ci buntu bii lii la saxal ci buntu bii waaye ngir waxtu nekk di dëgëral li nga xam ne mooy pas-pasam ci ne ahadis yi benn wéru ci li am solo mooy xadisullah ni mu koy waxe fa bi ay xadisin baada allahi wa ayatihi yuminuun moo tax mu daal di dàq jëmi xadis bi ci boppam. xam naa dégg nu mu ci am dafa jaadu woon ndegam daa bëgg a dàq mel mbir mu xóotal ca ba xam dëgg-dëgg lan la xadis bi di wax. mu ne al waladu lil firaash yonent yàlla Muhammad daa wax ne jigéen ji nga xam ne daa nekk ci buumuk sëy am jëkkër su yàlla dogalee mu am doom joo xam ne daa am ku ñëw ne mooy baayam te fekk moom jigéen ji ci boppam jamono ji nga xamee ne am na ku jóge ca àll ba ñëw ne moom mooy baayu doom ji jamono jooju jigéen ji am na jëkkër. loolu la waroon a xam maanaam xadis bi day wane ne am na jigéen joo xam ne si Penda la tudd wala Xadija la tudd wala Musli la tudd mi ngeeg boroom këram bu tudd Sàmba ñuy sëy ñoom ñaar nit ñi xam leen ci ab sëy am ku jóge ca àll ba rek ñëw daal ne ëmb bii day wala doom jii day man maay baayam. moom nag daa wax ne maanaam doomi njaalo waaw waa ji day li mu wax bu fekkoon ne dëgg la dañ naan doomi njaalo la bu ko lislaam dëggaloon ci li mu wax da naan doomi njaalo la. moom daa wax ne li tax jëmmi xadis bi wuuteeg laaye mooy borom bi daa wax ne ñi ngeen di adopté ci buntu ne ñoom da ngeen leen bëgg a doomoo borom bi daa wax ne ñooñu duñ seeni doom. kon li muy tekki mooy xadis bi daa bëgg a wax ne waa ji ci boppam daa doomoo kii nga xam ne lislaam nanguwul kële jóge ca àll ba ñëw di baayam kon moom mii da koo doomoo déedéet yi fi demewut noonu waa ji doomoo wu ko de. lislaam ci boppam moo wax ne liy cosaan mooy jigéen ci boppam ak boroom këram ñoom ñooy jote ndegam ñi ngi gisee nit ñi xam leen ci ab sëy ak jote buy am ci ñoom ñaar lay am. kon jenn waaye du jóge ci àll ba rek ñëw daan ne kii kat maay baayam lislaam ne ko waaw mën nga koo jël mu sa doom la ndax li cosaan mooy kooka di sëy ak jëmmi boroom jëkkër ji wala mooy jëkkër ji di sëy ak soxnaam si li cosaan mooy jëkkër ji di sëy ak soxnaam si. kon ndaw si dafa am jëkkër doom jooju nga xam ne daa am ku jóge ca àll ba ñëw bëgg caa taq ne moom mooy baayam su doon ne buntu ba dañ ko ubbi kon subaa ñu bëree bëri danañu taq ci doomi jàmbur. moo tax yonent yàlla Muhammad ne al waladu lil firaash bi maanaam doom jooju gannaaw nga xam ne ndeyam am na jëkkër ndeyam jooju jëkkëram la ñuy askane la doom ji. kii nga xam daa jóge ca àll ba ñëw rek nga xam ne moom am njaalokat la su doon ne dañ koo fekk si ci li wax la sakka ci ne kon doom ji ci njaalo la ko amee kooku alxajar mooy day sooy alxaybatu wal xusraan
loolu mooy prime yi nga xam ne moo ci gën a wér ci masala mii mooy kooku day sooy doo ko tekkee dañ koy sànni ay xeer ndax kañuy sànni xeer mooy koo xam ne si dafa amoon soxna te mën naa am kii doon koo xam ne amul soxna mooy moom dañ koy wax rek ne ko demal ci àll ba nga jug ci àll ba. xadis bii nag dafa am sabab dafa am ku ñuy wax abdubnu zamaa dafa am ku ñuy wax zamaa sax laay njëkk a wax zamaa mooy baayub sawda mi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci këram. léegi nag am na doomam ji ñuy wax abd ñu koy wooye abdubnu zamaa baayam boobu di zamaa amoon ab jibéer muy ab jaam boo xam ne nim dagane woon ca bu yàggoon ca bawoon ngay am jaam boo xam ne si da ngay sëy ak moom gannaaw nag bu njëkk ca ceddo go ba ñuy nekk ca ceddo go njëkk lislaam di jot booba daanaka jibéer yi moom amuñu lenn lu dox seen digganteeg maanaam tàbbi ci bàkkaar yu mel noonu mu dem njaaloo moom jibéer boobu noonu ak ku ñu wax Utba bin Abi Waqaas bi mu demee ba nga xam ne dugg nañ ci lislaam nag yàlla sa borom dogal rëccu am xam diine léegi xam am leer nañ moom Utba moomu déey ku mbokkal benn bàyyi muy Saad bin Abi Waqaas ne ko kee nga xam ne mooy jibéer bee nekk ci ron dégg nga Zamaa day wax dëgg ay la yeween maay baayam biñ fatxoo Makka biñ ubbee Makka yàlla sa borom dogal Saad bin Abi Waqaas ñëw fas yéene wéyal loolu yi nga xam ne dañoo kolorante woon ak moom ci loolu daal di ñëw ci doomi jëmmi Zamaa ci boppam ne leen wax dëgg yàlla kii day moom fekk waxoon na ko moom Utba waxoon na ko kooka kan la ne kii day wax dëgg yàlla sama rakk la maa ngi moom ñoo sama doomi rakk la leen wax sax ndax Utba mi ko jur maa ngi moom ñoo bokk benn baay kon sama doomi rakk la ñee na ko nu muy doone sa doomi rakk kii suñ mbokk la di mook ñu na bokk benn baay Zamaa ko jur ñu daal di jàppante ca loola nag waxante daal ciy jug ñu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglul bu baax a baax biñ ñëwee kii nga xam ne mooy abdubnu Zamaa daa di wax ne kii day sunu rakk la ci lalub sunu baay la juddoo ndax yaayam ab jibéer la boo xam ne sama baay moo ko yoroon kon doomam sunu rakk la Saad bin Abi Waqaas ne déedéet kii baayam mooy Utba mi nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk benn baay laataa muy faatu dafa maa waxoon ne ma naa bàyyi xel ci ne kii doomam la te kon li muy tekki mooy kii sama doomi mbokk la moom sukkandiku na ci li nga xam ne moom la ko mbokk mi dénk beneen bi itam mu ne yonent Yàlla Muhammad xoolal kii ni mu nuroo ak Utba ni nga xool ni ñu nuroo ñoom ñaar léegi nag foofu ñaari mbir am na fi mooy alxukmu shar'i ak alxukmul kawni yi ñu bokk daje alxukmul kawni mooy li ngay gis nii mooy niroo gi alxukmu shar'i nag mooy lan la sharia ate jamono ji lan la sharia ate yonent Yàlla Muhammad daan ne yow Saad bin Abi Waqaas sa mbokk moom yi lim la dénk du sotti ndax kat kii nga xam ne moom la wax ne mooy doomam jibéer la boo xam ne si dafa amoonub sang te itam nag ba nga xamee ne ma ngay juddu ci lalub sangam ca la jibéer ba nekkoon kon nag moom bay boo nga xam ne da ngay ñàkk doom jooja ñu féetale ko ña nga xam ne ñoom ñoo waxoon ne seeni rakk la loolu buntu la boo xam ne si buntu bu xereñ la bu lislaam tëj su ko tëjutoon nit day jekki ba yàgg rek mu daal di ñëw xamle ne maana kii kat maay baayam doom jii ngeen di gis maay baayam wax ko te doom jooja ndayam ci boppam nekk ci buumug sëy su ko defee bu ko lislaam féetalee ak kooka day daal doy waar léegi nag mu des jëmmi góor gi nga xam ne benn waaye jóge ca
àll ba ñëw ne maanaa doom ji may baayam góor googu bu fekkoon ne maanaa daa tàmbale am xel ñaar bu fekkee ne daa bëgg a dàq ëmb boobu noonu lan la koy dàqe mën na ko dàq ci lislaam am na benn buntu bu ko yàlla so ubbil mooy buntub li aan booba moom lislaam da ko ubbil mu man caa jaar am xelam mën a dal mooy wane ne sama soxna si kat gannaaw góor jigéen ca àll ba ñëw ne maanaa doomam ji moo ko jur lool indil dama ay xel yaar te loolu li muy tekki mooy kon maa ngi sikki sàkk ci doom ji ci boppam lislaam ne ko ñi nga xam ne day dañoo def lu mel noonu dañoo war a wut ay seede yi wane ne doom ji moomuñu ko bu fekkee ne amuñu benn seede su may seen jëmi bopp yi rek walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim mooy arbaa shahadatin billah innahu la min as-sadiqin kon da ngay seede ñeent ne ashhadu billahi ma hadha alhamlu minni ëmb bi jugewul ci man wala ma hadha waladu minni doom ji du sama doom nga wax ko ñeent yoon ba pare wane ne maanaa man ci dëgg laa nekk kii du sama doom fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu la min as-sadiqin juróomeel ba mu wax ne rëbbum yàlla na nekk ci kawam yàlla na sotteeku ci kawam bu fekkee ne maanaam moom daa fen wal xaamisatu an ghadiba allahu alayhi in kaana min al kaadibin ndaw sa moom gannaaw tuuma xas na ko topp ngir ay duma bañ koo dal na daal di jañ duma yi wa yadraw anha al adab te mooy nu mu koy jañe mooy an tashhada arbaa shahadatin billah ne moom góor gi innahu la min al kaadibin day fen góor gi li mu wax dëgg moom ëmb bii ci moom la bàyyi ko inna hadha al walada minhu inna hadha al hamla minhu juróomeel bi mu wax lan ne merum yàlla na sottee ko ci kawam bu fekkee ne góor gi daa wax dëgg wal xaamisatu wala nga jàng wal xaamisata wala nga jàng an ghadiba allahu alayha in kaana min as-sadiqin nii la ko yàlla sama borom attee waaye Cheikh bi mu ñëwee fii dafa dem ci jenn laay joo xam ne la laay jay wax sax daa bokkut ak jëmmi xadis bi li muy wax mu daal ne coppet ni mu koy bañale ñenn ñi loolu la def foofu ndax laay ji fa mu tàmbalee moom tàmbalee wu fa borom bi daa wax ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi Cheikh bi muy wax dane wa maa jaala ad'iyaakum abnaakum foofu la tàmbalee ndax lim soxla woon foofu la nekk yàlloonte ne lim soxla woon maanaam dëppoog lim bëgg a wax borom bi daa wax ne defaluma kenn ñaari xol amul kenn koo xam ne yàlla defal na ko ñaari xol maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi alquranul karim ci ijaaz bi da ciy feeñ waxin wii nii maanaa yàlla defalu ko ñaari xol fii jawfi kenn ku nekk benn xol nga yor waaw nattaleel bu yàlla waxoon ne maa jaala allahu limraatin min qalbayni fii jawfiha léegi far jigéen ja ëmb ay seex kenn ku ci nekk yorub xolam te borom bi nee na maanaam jigéen wutaluma ko ci ab biiram ñaari xol kon nu wax ji demee borom bi nee na yàlla defalut kenn koo xam ne rajul la ñaari xol fii jaw fii alxuraan lu yéeme la mooy am na lu muy waaj a dàq loo xam ne si gannaaw lii mënta am lee muy waaj a dàq mënta am mu ne wa ma jaala azwajakum allaayi tazahiruna wala tazaharuna minhunna ummahatikum maanaam ñii nga xam ne si seeni soxna lañ ngeen zihaar ak ñoom lan mooy zihaar mooy lam leeral ca suratul mujaadila walladina yazaharuna min nisaihim ñi nga xam ne si dañoo zihaar ak seeni soxna lan mooy zihaar mooy nga wax sa soxna si ne ko yow day sa gannaaw geeg sa gannaaw ndey laa yamale wala nga ne ko yaa sa ndey laa yamale rek ki waxin man ngaa jël sa soxna nga nurale ko ku la araam anti alayya ka zahari ummi wax jooju wax ju bon la joo xam ne si ca ceddo go dañ ko daan wax ko ka masaan wax sa soxna loolu day nekk am passé xawlatum nu
Saalaba am ci borom këram Aws ibnu Saamit seqoon ak moom lu mel noonu moom ndeysaan du xam loolu ndaxte laay ju nekk la ko tax a wàcc ba ci laay ji sax du nangul loolee nga xam ne moo ko tax a wàcc ndax moom fa muy jaar moom càllale yooyu fa muy jaar da ko du nangu moo tax laay ji li ci sa borom yàlla di wax leneen la lu bokkut ak moom li mu doon wax borom bi nee na ñooñu nga xam ne da ngeen leen a nuróoleeg seeni yaay duñ seeni yaay nuróole du tax mukk mu doonub dëggantaan boo demee ca Mujaadil dana in ummahatuhum illa llaahi waladnahum seen yaay mooy ñi sukk jur leen ñii moom maa hunna ummahatihim duñ seeni yaay loolu la waxaat fii itam wa ma jaala azwajakum allaahi tazaharuna minhunna ummahatikum mu daal di dàq loolu kon wax sama soxna ne ko nuróole naa nga sama yaay rek du tax maanaam mu doon sama yaay wax ju bon dong laa wax wa innahum la yaquluna munkaram min al qawli ba noppi zuur laa wax neen laa wax yàlla jaare ci nag dàqaat leneen loo xam ne mu jëla Seex Mbàkke bëggoon a putuxlu mooy wa ma jaala adiyaakum abnaakum ñii nga xam ne maanaam da ngeen leen a adopté da ngeen leen a adopté maanaam bëgg leen a jàppe ay doom te duñ seeni doom dëgg-dëgg mel na yonent yàlla Muhammad lim defoon Zayd ibnu Haarisa doon ko jàppe doom ba sax jàppe gam ko bëggoon a jàppe doom bëggoon a def ab gàllankoor ci bu bàyyee soxnaam moom Zayd moom du ko mën a takk moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne dama maye yonent yàlla Muhammad takk soxna si nga xam ne mooy Zeynab bint Jahsh mi nga xam ne Zayd da ko yoroon ndax li kay laa yakuna ala al muminina xaraj fi azwaaji adiyaihim ñoo bokk wenn saar wuñ nekk ngir ëllëgati si biir ñi gëm yàlla ñañu doomoo woon bu ñu bàyyee seeni soxna duñ am xaraj ci takk ñooña ndax ñooña kat duñ seeni doom déggantaan ndax sa doom dëgg mooy sa doom ji nga xam ne si ci sa ndigg la bàyyi ko wa halailu abnaikum alladina min aslaabikum kooku mooy sa doom dëgg-dëgg waaye kii du sa doom dëgg-dëgg moo tax gannaaw du sa doom dëgg-dëgg nag lay ak maandu mooy kooku nañ ko askanale ka nga xam ne moom mooy baayam ud'uuhum li abaihim nañuy wax Zayd ibnu Haarisata te bañ di wax Zaydu mi nga xam ne mooy Zaydun ibnu nabi wala ibnu nabi bana Zaydun ibnu nabi bu ko kenn wax du doomi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum ndeysaan nee ñu sax wéet googu nga xam ne dana ko yëg ci wàllu wéetaay mii noonu ñu naan ko Zaydu doomi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla wooteel na ko ci tudd aw turam moom kottu ci saxaaba yi Abubakar aw turam nekku ci Omar aw turam nekku ci Abu Hurayra mboolem saxaaba yëpp kenn la ci aw turam ñëw muy Zaydu boobu borom bi kon nee na loolu yéen a ko daan wax den ko loolu ngeen di wax noonu ay wax la yoo xam ne ci làmmiñ dong la yem nim bëree wax yoo xam ne ci làmmiñ dong la yem waaye du dëgg dalikum qawlukum bi afwahikum yàlla nag moom dëgg lay wax te itam ci yoon wu jub lay teg nit ñi wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil daan ne leen ud'uuhum li abaihim loolu kat moo gën a maandu fa yàlla huwa aqsatu inda allah nga ne waaw bu ñu xamul seeni baay nag bu dee ku mel ne Zayd mu xam nañ baayam muy Zayd ibnu Haarisata borom bi ne fa in lam taalamu abaahum kon ñu nekk seen i mbokk ci wàllu diine ngeen jàppaleen ay mbokk ci diine ñu nekk seen i mawaali moom day saa lam ko tekki ak li mawaali di tekki dañoo sore mawaali mooy sab jaam jamu mawlaa la mooy koo xam ne si yow yaa maanaam yaay kilifaam ndax sab jaam la léegi nag koo xam ne da ngeen a nattale yéen jullit ñi ci seen ijtihaad ba jàpp ne ci doomi diw la fekk di ngeen caa juum borom bi ne na loolu du ngeen ci am benn bakkar walaysa aleykum junahun fii ma axtaatum bi waaye la ngeen tay kay xam ne kii doomi diw la ba noppi ngeen di ko askanale kudul baayam loolu la leen yàlla jàppe walakin ma taamadat qulubukum wa kana allahu ghafuran rahima kon mbokki jullit yi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ne alquranul karim du téere boo xam ne tëb dal la mag ñi dañ daan wax ne ci seeni mën a misaal aw naaru góor la woo xam ne si dafa sawar lool bis boo ci yéegee te mënoo nga war maanaam daf lay beppi te bu la beppee boo moytuwul da ngay daanu jël boo xam ne mën naa ànd ak
dér ja mën naa ànd ak far damm benn yoon. moo tax alxuraan du caagi ne fu ay jógee rek daal di ñëw dugg jël li ngay jël bu la neexee mën ngaa sànq mbooloo mu dul jeex ci bu fekkee da ngay demee ak sa bànneex di demee ak sa yëg-yëg bàyyi ya nga xam ne ñoo àndoon ak alxuraan bi muy ñëw daf fee fekk ay saxaaba luy wàcc lu nekk buy ñëw day am léeg-léeg lu koy tax a wàcc donte léeg-léeg am laa yoo xam dara du ko tax a wàcc lu may jubluwaay yàlla rek lay doon. yooyu nag bu fekkee da nga ko génne ci alxuraan mel na tey ji xew-xew yoo xam ne si bi muy xew li taxoon ñu def lii mooy lii li taxoon ñu def lii mooy lii yooyu yëpp nga génne ko ca yëf ya suba ngir nga dégg yëf ya dana xaw a jafe lool. lan moo taxoon lii ñu tabax ko lan moo taxoon ñu jële fi lii yooyu yëpp am nañu fekkoon boo leen ko laajee dañ la koy wax. saxaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ñu fiy nekk alxuraan bi muy wàcc ci seen kanam doon wàcc am ci ñoom yonte bi ñu joxoñ ne ñii kat ku bëgg a xam alxuraan nañ ko war a jànge dëggantaan nang ko jànge ci ni saxaabi bi di jànge mooy Abdullah Mas'ud kii mu ñaanal ko ak dégg ci jëmmi alxuraan allahumma allimu ta'wil yàlla nañ ko xamal naka la ñuy tekkee alxuraanul karim mu doon ko ca ràññee ko lool waaye su fekkee ne nit daa bàyyi ko ca àll ba rek te su ma nee ca àll ba rek la ma jublu mooy jógewul ca daara amuñu ñu xam dëggantaan ñoo xam ne ay woroomi xam-xam yu mag lañ ay kuuyi xam-xam lañ ñu ko jàngal su boobaa moom li ma waxoon ci naaru góor wa rek laa ci wax am ku ñu wax gënjëng mooy koo xam ne mënoo nga war soo waree ci aw naaru góor bu la beppee da ngay daanu te boo daanoo doo daanu hin wax ne woyof ci yow lay doon waaye wu doy waar lay doon woo xam ne si yaa cay rek maanaam loro yàlla nañu yàlla saabaro may dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.